dina ko féete woo ngay ngir yàlla kese yoo xam ne dara raxu ko. doomu aadama suñu borom daf ko bind ci ñaari unsur ñaari élément du si ak yéen doomu aadama yàpp ak deret rek la am na itam ruu yàpp ak deret li jëmmi nit ki mooy aajowoo lekk koy dundal ruu leneen a koy dundal ruu gi nag bu dundul doomu aadama day yëg xiif boo xam ne du xiifu ñam waaye day doon xiif boo xam ne dana yëg ne dara manqué na ko manqué gu doy waar te li ko manqué lu rëy la te du xam lu mu doon bu ko defee benn mën na ko xiir ci caay-caay mu nekk nit koo xam ne ci drogue lay dal di sóobu rek wala sóobu ci sàngara wala sóobu ci po wala soobu ci coxar caay-caay di rey nga xam ne li ko ci xiir mu ngi ci moom waaye xamul lu mu doon jàngoro la te jàngoro ji du dara lu dul ruu gi moo xiif ndax ruu suñu borom daf koo bind min alami lamri ruu kon am na lu muy war a dunde lu bokkul ak li yaram di dunde boo dee yafal yaram gi di ko dundal te ruu gi dundaloo ko da ngay yëg bu demee ba àgg ci degré boobu da ngay yëg manque boo xam ne manque na ci yow faw nga jëf loo xam ne da nga koy jéem a mëdde kan moomu le te doo xam lu mu doon mu xiir la ci loo xam ne doo xam lu mu doon nga di ko jëf loo xam ne nit njaay ku am xelam waru koy jëfee boo duggee ci loolu te xëy di dal lay dikkal daanaka ci adduna ak ci àllaaxira ndax yu ci bari day yàq sa adduna ni mu yàq sa àllaaxira ci la nit ki demee sax ba xaru xam ngeen ne xaru moom ki koy def ni ñu waxee ne nit fu mu àggee bay xaru li ko naqari wala li ko sonal ba muy xaru moo dindi xel ma ba xel nekkatul ci moom moo tax muy tànn solution wu xaru de yeneen fu nit xaroo yeneen solution am na fa yu mu waroon ak ay mu mënoon a jëfe lu dul xaru loolu borom xam-xami zahir yi nga xam ne science ak yooyu la ñuy kii daañu ko wax waaye rabbaani yoon yi dañu xam ne nit ki daf fekk am na lu manque ci moom ndax nit balay mat nekk al insanul kaamil jëmmam day mat ruuxam mat jëmmam dund ruuxam dund jëmm sax am na ay làqu-làqu ak i pratique ak i jëfandiku yoo xam ne mën naa am lu ca manqué muy dem ci mbirum entraînement ba àgg ci koo xam dañuy defee ne du neenu kese te fekk na du dara yàlla bindee noonu li ñuy wax la perfectibilité de la nature humaine moo àgg foofu rek nga xam ne nit ki mën na tàggatu ci dara ba di ca def loo xam ne ki ko xamul day jàpp ne kii li muy def ak njabar la wala leneen la te fekk daf ca tàggatu rek naka noonu la doomu aadama bi mën a tàggatoo ci yoonu yàlla ba àgg ci loo xam ne daañu ko nekk nit sax mu ne loolu mënul am kii day nax boppam wala ñii dañoo dof wala dañoo gëlëm te fekk ne déedéet yàlla ni mu bindee nit moo àgg ci loolu kon doomu aadama du dunde mburu rek bu yaramam dee dund xolam maanaam ruuxam war na dund xiifug ruu googu yemul ci benn nit ñi dem na ba ci ay état yi lëmb gis nañ ne doomu aadama yi ak fi ñu àgg ci xam-xamu adduna ak ni ñu yàggee ci adduna maanaam ndax xeet wu fi nekk fu mu àgg ci xam-xam bu fi jógee fa mu yemoon ña jóg dañ fay tàmbalee di dem ba àgg ci koo xam ne ñi dee woon daanaka juróom fukki at ci gannaaw rek bu ñu leen yee woon bu ñu ñëwee xoolaat adduna bi daal gis yu bari yu ñu xamul woon yoo xam ne du ñu gëm na lii doomu aadama mën na ko te nga xam ne ba léegi day continuer noonu ñu demee ba àgg foofu te loolu mënu leen tax ñu am benn xam-xam bu tax ak genn yewute bu tax xeexoo bi ñuy xeexoo ci seen biir di reyante di boddante ndax li ñuy wax ambition rek ambition yu démesuré yoo xam ne doomu aadama lu mu gën a avancé ci xam-xam lu mu gën a am man-man lu mu gën a am alal lu mu gën a amee kattan du tee mu defee ne moom rek mooy santaru adduna bi moo war a moom lépp moo war a féete kaw fépp ba tax na seen makaam yooyu dafa leen di yóbbu ci nekk ba doomu aadama yi dañuy reyante rek ba saa di taxaw nga xam ne kon doomu aadama am na lu manqué kon am nañu lu manqué loo xam ne mooy tax duñu mat nit ki feeg mu ngi reyante ne baahima yi di xëccoo alal ji ci suuf si di leen jaral rey ngay gis nit ñuy rey pour fu ñu di leen fay ñuy rey di dem ba nga xam ne nit ki matérialisme bu gisatul dara lu dul xaalis wala alali adduna ju teew rek